السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته حضرة الفضيلة يا شيخي Abdou Mbaye sa mbokk mi ngi lay ziar te am laaj bu mu lay laaj bi nag benn góor la ak benn jigéen boo xamante ni ñoom ñaar dañu bëgganti si bëgganti bi ñu bëggante nag jigéen ji wax ku góor ki ni ka bëgg naa pour ñu sëy si biir ñetti weer sëy bi daal bëgg naa si biir ñetti weer yi si lay yem léegi nag ku góor ki da ko bëgg a takk léegi nag moom mi ngi laaj est-ce que loolu dagan na wala daganul si digganteem ak ndaw si pour mu takk ka ñu dunda ñetti weer yooyu est-ce que loolu dagan na wala daganul ñoo ngi sàkku al ustaas nga leeralal ñu loolu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu al ustaas Sëriñ Moustapha Thiam sa mbokk imam Abdou Mbaye moo lay delloo nuyoo dinañoo déggante kay wax nga dëgg de waaw naka waa waalo daal xam naa ne neex na rek waaw ndaw soosu nga xam ne dafa bëggante ak maanaam beneen waay te moom mu ni waaj yi ba may takk itam damaa bëgg mu nekk ñetti weer ak ñu tàggoo foofu dafa am lu fi xew lu fi am loo xam ni ñu bare xàmmewuñu ko xeemeem ak mbëggeel dañoo niroo waaye bokkuñu xeemeem moom day jeex waaye mbëggeel du jeex am na ñoo xam ne nag dañuy xeemeem nit ngir mbir dafa am dañuy xeemeem nit rek ngir mbir la tax ñu xeemeem ko nag bu ñu ko xasee am ci moom rek pare nañ ci moom la tax ñu xeemeem ko bu ñu ko xasee am rek pare nañ ci moom ndaw soosu nag dafa xeemeem waaji waaye bëggu ko waaye nag comme maanaam bu ñu ko mayul itam bu ñu nekkee danañu caaxaan man damaa gis ni may ko moo gën a woyof moo gën a woyof diggante ba nga xam daañu fa nekk maanaam ñu bañ a njaaloo te itam ndaw sa bëgg-bëggam rek la wax waaye yàlla dafay xakim foo mu nekk ndaw si bopp mën na tënk sëy ba ci ñetti weer ñu maye leen far sëy ba neex rek mu fara fàtte loola ñu daal di continuer ci seen sëy mën nañ caa dem ba am ay njaboot moo tax mbir yu mel noonu dafa mat a tey wax ji daal mooy am na ñoo xam ni dañuy waaw sëy boobu mën naa nekk sëy boobu mën naa nekk am ñu wax ne mun la nekk man nag ñuy wax ne sëy boobu mën naa nekk man ñoom laa àndal ngir lii ma wax. asalaamaaleykum daara yaatal xam-xam ñu ngi leen di nuyu bu baax Oustaz Abdou Mbaye mi ñu fekk ci bunt bi ak laaj bi ak tontu bu am solo bi macha allah bi moom baax na lool ci daara ji waay waaw ñun de dañoo bëggoon a dolli ci laaj bu Oustaz boobu beneen laaj moo di ki nga xam ni maanaam jigéen ji nga xam ne dafa sëy ba tas dafa mos a sëy ba tas nekk jeeg ndax kooku comme ni ko wolof di waxee naan kii sëy ba tas boo gisee keneen ku ko bëgg mën naa maye boppam gi nu muy demee ndax day doon sëy boo xam ne du am benn kilifa maanaam ndaw si rek bu xasee d'accord mën naa dem ñu fas sëy bi noonu rek est-ce que noonu rek lay demee ndax ñu bari dañuy yam rek ci ni ki masa sëy ba tas daal mën naa maye boppam may laaj nag loolu nu muy demee ndax yaakaar naa ni kilifa moom mënut a ñàkk ci sëy. asalaamualeykum wa rahmatullah al ustaas Sëriñ Modou Jonn ndeysaan maalim ngi lay nuyu di nuyu waa daara yaatal xam-xam yëpp di la sant itam alhamdulilahi rabbil alamin laaj nga laaj bu am solo nag maanaam boo déggee ñuy wax ni ku xas a sëy ba tas mën naa maye boppam gi mooy moom bu gisee ku mu bëgganteel maanaam bu ko ay kilifaam ñi nga xam ne ñoo ko jur bëggoon koo tere itam moom am na droit ni man kii laa bëgg nañ ma ko may su boobaa mën naa wut keneen koo xam ne moo koy maye kooko may ko kooka mën naa wut keneen koo xam ne bii dafa koy def kilifa dafay def kooka kilifa ni ko ma ne waa kiir naa la nga maye ma ndax sama waajur yi nanguñu te man mas naa sëy ba pare waaye du jaagee ni moom ci boppam rek mooy taxaw nii waa ji may naa la sama bopp déedéet dafa ko naan man de bëgg naa la waaye samay kilifa yi nanguwuñu waaye man bëgg naa la léegi nag danaa wut keneen koo xam ne bii danaa ko wakiil maanaam danaa ko remplacer moom mu may ma la mu nekk sama kilifa may ma la
kooku loolu mooy maanaam mën naa maye boppam waaye bu jàggee rek mu taxaw rek ni góor may naa la sama bopp. kilifa yi ko bëgg a tere rek moom lay jële ci diggante bi moom léegi nag wut keneen koo xam ne bii mën na nekk kilifa koo xam ne jegewu ko genn jege gi waaye wóolu na ko wala muy imaam ci dëkk ba wala nangam ni ko daal man dama bëgg nga maye ma ndax sama kilifa yi nanguwuñu taman kii laa bëgg loolu mooy maye boppam bi waaye bu jàggee rek moom mu taxaw rek ni may naa sama bopp jërëjëf waay. waaw maa ngi jégalu bu baax ci laaj yi ma bëgg a dugal dama amaan yeneen ñaari laaj rek beneen bi mooy kii dafa am xale bu muy bëgganteel waa ji ci boppam moom julit la am xale bu muy bëgganteel boo xam ni julit la waaye xale bu jigéen bi moom ci boppam ñi nga xamante ni ñooy ay parents ak ay mbokkam kenn du ci julit léegi su fekkee ni waa ji kooku muy bëgganteel wax nañu ba d'accord bu boobaa kan mooy taxawaayu kilifa taxaw ndaw si pour ñu maye ko loolu laa bëggoon a xam incha allah. waaw jërëjëf al ustaas al imam waaw maanaam ndaw soosu nga xam ne benn xale bu jigéen la boo xam ne moom tuub na nekk jullit am benn waay bu koy bëgg bu nekk jullit moom itam te xale bu jigéen bi ay parents ñoom du ñuy jullit su boobaa nag kan mooy nekk kilifa gi waaw kooku su fekkee ni bi maanaam parents yooyu ñoom d'accord nañ ci maye ko donte sax duñu ay jullit waaye d'accord nañ ci ni maanaam bañ waaj a takku ko su boobaa kay kooku moom yomb na su boobaa maanaam parents yi ku ñu jox ci jullit yi ni ko maye ko baax na bu ñu ko deful itam beneen jullit bu ko maye rek baax na ndaxte parents yi moom nangu nañ ba pare su boobaa nag beneen jullit bu mu mën a doon ci jullit yi rek mën na koo xam ne mën naa maye ndaw sa ndax maye ga mooy maye na ko ci ndigalu ay kilifaam kooku maye ga dafay daal di wér su fekkee nag maanaam kilifaam yi d'accorduñ ci jullit bi takk ko te ndaw si dogu ci ni moom dafa bëgg waaj a takk ko kooku dañuy dem ci xaadi ndaw si ci boppam na ko jaral mu dem ci xaadi mu dem ci yoon demee ci yoon rek wax ni mbir mi demee yoon mooy daal di may ndaw si waaji yoon moo koy may ndaw si at bi mooy noonu. waaw ki nga xam ne nag moom borom këram dafa tukki mu ëmb gannaaw borom këram par bu mu daata am bi borom kër bi ñu bisee fasewu ko waaye nag dafay toog tuuti rek moom borom kër bi daal di faatu te ndaw si amagul doom kooku idaam ñi jàng fiq fu xaay ñi ci bind yëpp la ñuy wax ni axsaal ajalayni muy nekk idaam axsaal ajalayni nag mooy li gën a sore ci ñaari digg yi muy diggu idda benn ñeenti weer ak fukki fan wala tënj ba am doom ndaw soosu bu dee tënj ba am ñeenti weer ak fukki fan te amul doom it tënj ga du jeex bu jékkee-jékki am doom itam te amagul ñeenti weer ak fukki fan tënj ga du jeex tënj ga du jeex bu amee doom te amagul ñeenti weer ak fukki fan it dana toog ba am ñeenti weer ak fukki fan tënj ga doo jeex bu amee ñeenti weer ak fukki fan te amul doom it bu tax tënj ga jeex day toog ba am maanaam day toog ba am doom comme moo tax ñu tudde ko axsaal ajalayni ñaari lu gën a sore ci ñaari diggi idda benn toog ba am doom wala ñeenti weer ak fukki fan kooku ma àtte bu sew la ci wàllu fiq lu am solo la nag